Birame Mbissine Sène Sël bu ndaw lan moo xew Sël bu ndaw il paraît que dafa blessé Sël bu ndaw il paraît que dafa blessé waaw waaw Sël gi noonu il paraît que dafa blessé ndax dina mën a bëreem déet waaw waaw gars yi nga koy xool noonu bi mu daanee Thiatou Kairé ci demi-finale bi la ndax dina mën a bëreem déet Sël dafa blessé ci genou bi la waaw ci genou bi la ndax dina mën a bëreem déet waaw waaw arbitre jox na victoire Birame Mbissine Sène kon Birame Mbissine day jël final ba Birame Mbissine Sène jël na lambu nduboor ci kaw Sël bu ndaw Sël dafa blessé waaw Sël bu ndaw dafa blessé ndeysaan ñu jox victoire Birame Mbissine Sène waaw waaw Birame Mbissine Sène Bamba ngi noonu moo indi Sël bu ndaw Bamba moo indi Sël bu ndaw lan moo xew Bamba yàlla lan moo xew Sël dafa blessé waaw boobu léegi nag loolu bi xam naa ne mooy léegi nii nag nga bëre demi-finale bi xam naa ne waa ji boo ko defee jaxabal waaw jaxabal na moo tax bëri ba problème loolu moo tax mu dem finale mais léegi nekk parce que turam ku la xam ne ni ñun te dinañ bëre ak moom mais li la yàlla dogal ñu ngi jégalu waa làmb yëpp nag ñaar ñëpp léegi jégalu baax a baax a baax kon kon ñu ko di bu ko defee rek ñu ngi jégalu Mar lan moo xew da ngaa blessé Sël d'accord ndeysaan waaw mais noonu la lamb noonu waaw noonu la aca Sël dafa blessé kon jox nañ victoire ki nga xam ne mooy Birame Mbissine Sène aca Birame Mbissine Sène ngi noonu ak ay sikambayam Birame Mbissine Birame a ngi noonu Birame final bi yeggul de aha lan ngay wax sa adversaire bi nga xam ne bëggoon na bëri yow mais yàlla def mu blessé quoi nam wàccoon jom neeke nam naa koy te ku ma looy ka fan ke fo supporter ke c'est la première fois pour mo ma ren meke pour wala jangil xaro lay ko gidna rek wala ba tan jogu ko ngege mo kay sabab lu rek compétir to ande tani opté wu ngege la kala ngara den acha kon félicitations Birame Mbissine décourage nga xam ne mooy Sël bu ndaw kon Sël dafa blessé ci demi-finale bi du mën a bëre combat bi victoire de Birame Mbissine Sène